nationale force yi tolloowul honorable député Abbas force yi mënul tolloo tranche d'âge bi nekk biir assemblée loolu moo leen njëkk a posé problème 4 personnes yu yeewi kese buñ taxawee ñoom seen 83 moins une parce que Mimi dem na ñin mën nañ leen a lem dugal leen ci sac Aïda Sow Diawara bi mu ne ma man personnellement Ahmed Aïdara fii vote du fi am fii vote day am ma ne ko vote du fi am te yow madame Aïda Sow Diawara su ma nee la vote du am parce que géejawaay moo gën a rëy saal bii yéen ak seen armada bi ngeen yore woon yépp ba ca rakku Macky Sall dama leen doo leen génn campagne génnoo leen waxoontuma la ak saal bu ndaw bi force yi mënul tolloo kon ñii wax ne force yi ren dañoo tolloo lii ak lii non li gars yi naan ñoo appauvant ñin ñooy déroulé ñooy def lu ñu neex moo tax dinañ def ñoom seen kéemtalaay kàttan ba yàq suñu dynamique bi nga xam ni moom moo nekk ci assemblée nationale. ñu ñëw nag ci ki nga xam ne mooy président wu caserne Samba Diéry Diallo loolu mooy la Jóob laa heureusement Abbas wax na ko sax du ma ci guddal mu ne du fa mës a dégg monsieur le président wala monsieur le président de l'Assemblée nationale du ko fa dégg parce que il n'est pas élu par l'Assemblée ay gendarme ñoom ñoo ko élire président groupe parlementaire ba waxi noppi ak ñoom moom dafa am groupe parlementaire am lëkkaloo ak gendarme yi ak Macky Sall ñu daal di koy fal boo xam ni kenn mësu ko gis ci histoire politique waxuma la Sénégal waaye monde bi loolu du ko fa dégg insha allahu rabbi beneen bi nag moom mooy votam bi ci boppam Farba Ngom bi ma ñëwee ne ko fii doo voté dafa ne Ablaye Sow dafa ñëw ak maître Youm ñoom ñëpp ñu ne ko bàyyil mu sedd parce que vote bi amul enjeu mu ne leen su ma bàyyee mu sedd vote président bi ma voté démb ci procuration Mimi gars yi vote boobu day nul vote bi baaxatul te bu boobaa yéen ñëpp nag na ngeen nangu ne kii nekkul président wu assemblée nationale moom loolu la wax gars yi reculé ñu forcé benn femme taxaw fa ne ñu su ma leen ne du voté dem leen toog ñu bañ mu waat ci sëriñam ñu dem toog Farba ba léegi voté wul kon loolu rek réglé na jox Farba moom gars yi jox nañ ko dëgg jox nañu dëgg moom tamit mooy wane ne président wu assemblée nationale bi vote ba non seulement baaxul procuration ya ñu defoon baaxuñu parce que dafa war a am motif ñu am nag secrétaire général boo xam ni xaw ma lu président Abbas Birame Souleye di xeex bañ jëlee ko kooku maire APR la de Nganda nekk militant wa APR nekk doomu Macky bokk ci ñoom uute ak madame Diallo ndem si yàlla bi nga xam ni moom moo fa nekkoon képp ku fi ñëw institution bi lay doxal waaye doxalul parti mais secrétaire général bii nga xam ne suñu secrétaire élu bii moo doon def face ak moom xaw ma lu ñu mën a def mais bu yeboo ñu jëm ko faa jëlee lu jëm nag ci wàllum ressources yi Abbas wax na ko Macky Sall li ko fi bëgg a teg yëpp du dara dañ ne rek 2023 le premier puits pétrole yi di génn bëgg ko fee bàyyi tombé nag mooy waral ay gaaf moom 2024 président bi ci liñ jàpp ci yeewi gii lay génnee insha allahu rabbi moom du bokk ci ñuy root ci teenu pétrole yi mu bëgg a def forcing Amadou Ba bii mu jël ci li ma jàpp analyse politique bu néew bi may xam en tant que taskatu xabaar nekk député mooy nekkul woon sax plan pour PM man bi may RFI laa jël loolu laa leen wax ëttu frustré yi la bëggoon a wàññi parce que bu toroxalee Mimi toroxalaat Amadou fipp fii mi mu fipp fële Adama kële fipp këram nga moom day daal di mokk mais xalaatul sax ñoom ñaar ñii dee leen xool ba ci kanam tuuti rek ci kanam tuuti parce que la muy am ambition ak bëgg fee toogaat yépp Amadou ko ëppi ay ambition fop looloo taxoon ñu dàq ko Aly Ngouille Ndiaye doon ko yëddu buy téléphoné ñu dàq ko ñoom ñëpp da leen indiwaat noonu indi ñàkk pexe ndax demu Mimi bi loolu kese la frustré la bëgg a wàññi ëtt bi liñ naan ngéem ëtt noo ñi fi yor mairie yëpp bu yeboo ñu préparé wu
man moom maay paye lii ma dund nii barki démb ci gendarme yi dund naa ko Géejawaay ak Alioune Sall keroog policiers yi ñoo ñëw taxaw et c'était la même personne Aïda Sow Diawara moo toogaat fii moo toogoon fee policiers yi nañu doo leen voté di ngeen réglé wala ñu rey leen fii itam gendarme yi doo leen voté wala ñu rey leen man moom je l'ai vécu ñaari yoon ci benn année. Barth nag mercredi li ko mën a